mbokk ya xaritou internet ñuy sétane ñi ngi tok ak suñu xarit suñu papa di griot vip di alassane mbay ñu xam ko ci wax yu baax ñu xam ko ci def lu baax han papa ginaaw bi ñame mbekté ak banex fekk ci la tay ci kër aziz ndjay ci guddu yoonent bi suba ak jamm ma bay la nga nuyu ak internet yi ñu dogay commencé ci laaji ma ngi lay nuyu paresan wa ma ngi nuyu ñep wa tabarakallah di sante yalla bu baax di julli ci sayidina muhammad mi nga xamne moy borom guddigi di sante bu baax borom keur giñ dajé moy abdul aziz ndjay ñu ñaanal yalla guddal fanam ak fi ma tok ni tay di wax daw fi la tok papam di wax fi may jotali ta xol nga ginnaw yalla ren fekke wuko aziz nak bu tiwaawon la deug la alaaji ala ndjay bayam de nga ñu ne mo soti pot yalwaan yep soti koy dépasse way mom bi mu magge xol la bayam daan def nako anana nu makatal mukarama mak aziz ak alaaji ala ñu tawaf kaaba ba paré alaaji ala ndjay nemal fiñ tok di lek mu ne ma ñaata yon ma ñew makka ñaat yon ma indi ay nit waye makka guma gëne bëggeni sama makka tay ji amut ndax aziz kuma gërem la kon li mu def muy suñu sak ñun ñep and ak mom gis limi def Touba diko def tiwaawan diko def keeru diine yep rawati na fi nga xamne nak moy wassalam mu yaakar ko mu tuddé ko al amin mu téral ko ci dundam mu dem mu ne la ma daan def dama ko yok ren mu xamne alaaji ala ndjay bayam bu gulu dul gam la mu daan def mu doublé ko bo duggé ci biir kër gi tay jall sa gannaaw ma sha Allah ñu yok ko dal way gën ko ibbi gën ko yaatal fu way nit joggé fa di fi dal ci te ko fi ñew bekk rawati na de kondomi rawati na ñi yaakar el khadju malik rawati na ñi sankiani rawati na ñi fi am kër kene ñu bari sonatu ñu ngir mom ba mu wéré sëriñ ci joxé nak yi joxé lepp dafa wéré ñi nga xamné ay neew gi doole lañ ray nak yi jox leen ci api jox leen xaaliss ñu mëna gam ba mu jeex ñu ñibbi kon koku yalla tax muy def ma diko gërem bu baax nak di ñaan yalla guddal fanam ku wax aziz wax masata ni nga xamne moy sen mak defante ñun tamit lu baax lu nekk ku wax bay ala ndjay di nga ni babakar ndjay ñak ko xamne ñun dañu yag ak ñom ñuy suñu wolere du suñu nit kon tay contane nan lool biñ ko fekke ku xol ni naka ni daw neena la alaaji ala fi la tok di wax may jotali ren tay fekke ko kon ñun nañu ko ñaanal mu xippe aljana me nañu ñaan tamit inshallah rabbi ñu fekke ko ay ati at aziz diko gëna def yalla gën ko yokku doole gën ko yokku katan gën ko yokku wër peñ rawati na ñi gërem soxnaam bu baax bi soxna mis ñay diko am jom diko bëgg abdul aziz diko bëgg ko aziz am ñun bu ñu amé bes day ñew taxaw taxaway bu rafet une grande dame waye ku xol ci mam binta mi nga xamni mo liggéewon li yépp tay tay mu bako fi dem mis yegale ko ta dara ñaawul ñuy nuyu tamit bu baax soxna aziz su bes ñuy dégg muy aïcha rasulit ñukoy ñaanal yalla bayiko ak aziz lokoy denk mo waaw dama koy denk rek mu xol ñom mom muy mom demi sepp ñu xol ci mam binta mi batale lepp dem liggey liggey bi ta tay fekkew ñu xol ci aji xujjo job ku nekk wara liggey lo xamne bu ëllëgé da nga naan na fi am lu dayni alaaji ala ndjay wala na fi am lu melni abdul aziz kon ñukoy ñaan tamit mu top magam ñu and bokku nday bokku bay jibo mu nopal aziz nopal ñu ñun ñep xol na mis ndjay nekke won ak mam binta dama ne muy mis ndjay de aïcha rasoul yep mam binta liggey liggey bi ba mu rafet mo batale ko dem kon ñom yim fi dess gennaw ñaay wulon ci mom bu mu ñaawo ci ñom yalla yalla guddal fani yok teranga amuna la non aziz man na denc ku ne aziz magam la moko mak amna jom amna ngor man lolou ñu wax sax man degumako parce que man tamit damay doomu adama bo xamne man lu bax rek lay deglu ak lu neex ak lu rafet man nopp garmi la yor barna yu bari ñox duma ko deg man nopp garmi la yor xamna han tamit aziz tak na ko do na ko yor ndax ma sha Allah ku gis ni mu yore mis ñay ga set ci ko ko ñewul soxnam do ko may doom bu mu ñewul won mis xol nam ko yore alhaji momar geureum ko ba wuy ci boromam ñu xol na mu defon mam binta
nga xamne bimu ko ñaké ku nek xamna ni feñna ci Aziz mom Aziz boko sétsé yendok mom añok mom xamne fukki Aïssa Rasoul man na leena denc ma sha Allah yalla nako yalla la fa def bo talé sa auto ñew ci waawon ak fo mën ti bayiko baye ci tawal ko goro bu jigen nañ fa duggal te goro ko tabax dox ko jigen mérite na lu ne ta Aziz lu mu mën ti maye boko setse wara xamni warna mëna may lu ko ah buñ né Abdul Aziz nak bu gamu jotté ñu ni mo ci man su magal jotté mu gor gor lu def teranga ba ñëpp ni mo ci man di def lu bax ci mbokam bañ ni mo ci man kon su také soxna warna ko téral ta soxna mom sa alal la soko téralé sa alal la boko téralul sa alal la waaw kon di lolu man gis won man sax pour man dama né xana warna doli sax lay wax digenté bobu man rek ma ci mëna wax ma ci xam lu kenn xam awa baba mi kérok ba Khadija mi duddo man la wo man ma and ak mom ñu genté Khadija fi ci asalam kon lolu xana doyna sala sama xarit la yaayam sama mak la sama geer la sama pété la yit adina bepp xam ni Alassane Mbaye sala pétém la bi ci dess man xewma fekk ma fi Nigeria la nekkon awa baba moma wo sala sa woma ma jot awa mu ne ma sala moy sama premier nday dom manit mani sala bi ci ñu fi fekkon ñoñu ku nekk ak sa jamono te gënuñu la fi lañ fekkon adjar lu wos ngay tam sir saxo fleek fekkon aji ros ngay mu alaaji tam sir saxo demone ker aji to fan ñang xali fe lañu fekkon aji to ayda jongu dem ker aji to jeyna ba war fe lañu fekkon aji to ndey mari boy mu baxma ak aji to aram jeen fe lañu fekkon soxna umu salama ta muntaga demone ti wawan ker alaaji abdu kon yu bax yi yag na fi bam mané lumay def dama ko ni lo man defal awa yena yarondo mu jël domam ne yow la ndayale dem waxtan nak sa yaay lo xam defal sala nek ku nexe digal sala tollu na France ma diko jot munema magi ni ci champ yi magi ni ci mbedd yi di ligënti sama ciolu dom tollu na Dubai ma jot ko munema magi ni batay ci sama ciolu dom jour bima joge Nigeria ni cëpp dem gisé kaba ñu waxtan guddigi bima ñëwé kër sala ma nga ko fekk ci ëtt bi mu jël bagage yi diko ambalel bopam di defar lu bax rek pour lu sagal domam ñom ñaar nak ay xarit lañu xagn na rero man ta ñak way damay fara di wax naan Senegal bu kenn ñaan yalla xulo ak sa xarit ñi jibolé bari wu awa ak sala saytane bu fi jaar rek la sala bañuy dem ci xewmi lu mu yéene xeb or yek jamaayek bagage yep mako ñëkke gis ñep bama ñoo ci xewma xamna li salay def lepp mu def ko yene wa ku gis ni materele gis na fa tere na mu nek xamne yene na Khadija domam awa baba ci am tamit suma ne Alassane Sala moy sama premier ndayu dom mom la jital kon xam nga ne awa baba ak Sala dara ñaawul ñu and bi ni xalé and ba mag sen yaayi xamanté teranga bu nekku ñu sekkoko mais nak lepp sama kanam man and nak ñom lu upp ñaar fukki at kon man fekkena kon na xagn na affaire bi ciat dong mo ci duggu ak setanane ta dina jeex ñu ñaan yalla digënte awa ak sala lepp jeex ta ma sha Allah la do yakarna ko parce que awa baba nit ku bax la ku bëgg sala sala nit ku bax la ku bëgg awa ndax ku xol ni ñu waxante ba cërelante sala ñew ak yeenem def la muy def awa baba rombu ñepp ne ko yaay sama premier nday doom kon ciat mo ñew rek yalla fi ciat li yam mais est-ce que dox ci jotul ak aussi buñu démé bam tollu fi ay arrestation am ci yoon am ci est-ce que ñi ci wara juk wax ci waruñ juk wax ci comme mi ngi joga yegg ci yoon non setan mo mën lu ne dama ni ñom ñaar goomu ñu takaliko nañ ci kaw suuf rew mu lu ne xew na fa lu ne
xewna fi saytane rek ta day jeex pourtant nak amna ñu ci dox da ngeen ko yegut ben ci man mi tok ak kanen ak kanen amna kilifa yo xamne duñu dox diko médiatiser ak naan ma nga dox lu bax ak ma nga wax lu bax pour ñu leen jël non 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 ñepp ñi ci dox ba dama ni la saytane la won chat la ta yakar na ni fi lay yam waaw jere jeuf al sah content nañ jere jeuf.